asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi fi nekk yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar, di leen nuyu ci tàmbali wu weeru tedd bi di shahru ramadan mubarak, di shahrul Qur'an, shahru nuuri wal baraka, shahru rahmati wal maghfirati wal itqi min annaar. ñu ngi leen ci nuyu yéen ñëpp, di ci ndokkeel jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk. muy weer wi nga xam ne yàlla fab na ko muy sangub weer yëpp, mooy sangub weer yi ci àdduna si yëpp. fukki weer yeeg ñaar sox Ramadan mooy sang bi ngir yu bari. ci la sunu borom subhaanahu wa taala wàcc téeréem bu tedd boobu muy Qur'an, mu wàcc ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy afdalul rusul wa afdalul xalq. di weer wi nga xam ne occasion la bu rëy rëy ci képp kuy ab jullit te gëm, nga mën cee jaaree taqalikoog li gën a diis ci doomu aadama, nga xam ne mooy gàllankooru doomu aadama coow yi yëpp ak li muy bari lépp, gàllankoor bi ñu am benn la, mooy bakkaar. mooy li leen tënk ba mënuñoo def li yàlla digle, mooy li leen tënk ba mënuñoo bàyyi lim leen tere, moo leen tënk ba seen bànneex waxtu wu nekk moom la ñuy topp. te mboolem yii di yàlla digle ak li muy tere ci la nit di amee an najaa, muccug nit mi ngi ci di def li ko yàlla digal. lu xam-xam yi bari ci wàllu àdduna si fekk delluwaatuñ ci ne la yàlla waxoon ak la mu doon digle li muy tere, bët bu set dañuy gis ay musiba yu yokk rek. danañ wut saafara nag ci côté bu ne. bu dee ci wàllu technologie bi indil nañ lu ne, léegi indil nañ lu lépp a ngi fi. dara yéemeetul léegi, dara amatul lenn loo xam ne nit mën na koo defati lu yéem nit moom fi mu ne amatul daanaka. waaye ndax yooyu yëpp saafaraagul na feebar yi nekk ci doomu aadama yi? déedéet. doomu aadama yi tey lañ gën a feebar, tey lañ gën a sori yàlla, tey lañ gën a sori téereb yàlla bi, tey lañ gën a sori lépp lu fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon. ndax loolu muy technologie bi nga xam ne indi nañ ko ci àdduna si, ndax tax na ba doomu aadama laab set wecc ruuxiyan? déedéet, dafay gën a yokk seen tilim ci wàllu ruux. fa mel ni day gën a yokk. waaw, laab gi nga xam ne moom la moo tax diine ñëw pour laabal nit ñi ci bàkkaar, laabal leen ci lépp lu bon. fa mel ni nun gën a avancé jëm ci kanam dañuy gën a tilim ruuxiyan ñi ngi gën a tilim, ñi ngi gën a jëm ci ak xayawaaniya. te wax dëgg yàlla day doomu aadama day yàlla def ne ko woon yaa gën ci li ma bind. wala xadd karam naa bani aadam, karam na ay waay yàlla mi am teraanga ne la man yow mi maa la bind, solal naa la mbubam teraanga bu ko summi.
solal naa la mbubbum teraanga bu summi koo yow waaye man mi la bind man jox naa la mbubbum teraanga. loolu ngeen gis li ma leen wax léegi dem nañ ba rajo amoon na jamono yoo xam ne am na sax ulama yoo xam ne dañ daan dem ba di ko xaraamal ngir dafa tumuranke woon rek. man maa ngi fàttaliku bi may jàng Mauritanie am na ulama yoo xam ne dañ daan ifta ni déglu am rajo ci sa kër rek araam ndax booba yeewute gi mu delul nii ndax dañoo jàppoon ni am na ci ñoo xam ne dañ jàppoon ni dafa am ay talaasim ak i jinne wala dara loo xam ne dafa jaxasoo ci biir fekk booba science bi am tey développé gut ba ñu xam ko dëgg xamuñ ko ba am na ci ulama yoo xam ne dañ ko tere woon ba tey jii may wax ak yéen boo demee ba tey jii ci baadiye Mauritanie bi ak lenn ci Sahara bi nekk Arabie Saoudite ulama yoo xam ne dañu fees del loolu lañ xam waaye ba léegi rajo du dugg seen néeg waxuma la télévision waxuma internet xalaatuñ ko kon loolu dalay won ne àdduna si nag di dox ñu jógee ci yooyu ba egsi ci télévision ba léegi télévision léegi am na ñoo xam ne faalewutuñ ko sax dootuñu ko maanaam seetaanatuñ ko ndax bu fekkee am xabaar rek ak xam dañ dindi kumpa sa kumpa dañ rek la mën nga am ci yeneen yoon yoo jaar yu gën a gaaw télévision fuuf loolu yëpp mi ngi am ba gis ngeen technologie bu mujj bii ñuy wax IA léegi am muy loo xam ne ci lañ toll mën nañu ko weesu nag waaye nag lu yéeme la loo xam ne léegi dañuy dem ba mu remplacer doomu aadama ci lépp dañuy dem ba mu remplacer doomu aadama ci lépp lu doomu aadama doon def rek léegi moo la koy defal mooy doon sa secrétaire moo lay bindal moo lay taalifal moo lay loo bëgg rek moo la koy defal ñoo yor usines yi ñoo yor lépp ay robot la ñuy doon yoo xam ne ay da ngay contact rek mu defal la li nga bëgg waaw da ngay yor sa contact rek loo bëgg wax ko mu defal la ko boo ko sante mu defal la ko loolu fii mu ne nii fi lañ toll waaye dem nañ ba daanaka léegi xel yi egg na ci loo xam seeni xel egg na ci loo xam ne da ngay xalaat ne lii sax amul njëriñ ngi dem bay xalaat loo xam ne sax da ngay defe ne amul njëriñ ndax lu mel noonu yii am tey lu mel ni IA bi am tey am na lu muy indi ci àdduna si loo xam ne dina ci yàq lu bari lu mu ci yàq mooy ndaw yaa ngi nii gaa ñaa ngi ñuy jàng ba am seen diplôme bu ne léegi am na léegi diplôme doo tuteur parce que xale yu jigéen ñi barki dem fii ci daaray kaamil fii dafa am ñetti ambassadeurs yu fi ñëw waaw ñetti ambassadeurs yëpp ay xale yu jigéen lañ yu ndaw te loolu dafa mel ni xewet la buy bëgg a tasaaroo ci àdduna si nga xam ne léegi ambassadeurs yi léegi tubaab yi dañuy tànn ay xale yu jigéen yu ndaw ñu nekk ambassadeur te bu njëkk ambassadeur day doon mag mu am expérience lool yàgg nekk diplomate jàng ko yàgg ministère affaires étrangères am ci xibra dem ci ay réew yu bari représenté fa sa réewam yooyu moo daan am ñu doon laa def ambassadeur léegi ay xale yu jigéen yu amagul 30 ans 35 ans ñooy nekk ambassadeur Sénégal ambassadeur u Suède ambassadeur u defe naa Yougoslavie ak beneen ñoom ñëpp ay xale yu jigéen lañ yu ndaw loolu mu lu lay woon mooy ñoom fekk xale yu jigéen yii sax di jàng ci di ñëw di gëstu fii fekk leen ñi taxaw fi ñu bëgg a dem ma ne leen taxaw leen ngeen xool
gis ngeen ñetti ñi ngeen taxaw seen morom lañ ku ci ne yaa représenté sa réew fii ci Sénégal responsabilité boobu xale yi si jigéen ñi si ñoo ko yor ñooy defar diggante réew yi léegi nga xam ne léegi xam-xam aajootut ay at yu bari responsabilité aajootut at yu bari mi ngi aju ci nga jekku xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bu bees bi rek boo ko jekkoo mën ngaa def lu ne loo bëgg a def mu wax la nooy koy defee loo bëgg a def rek dana la wax noo koy defee waaw moo tax sax gis ngeen léegi ulama yi nga xam ne gars yi nga xam ne dañoo xaw a doy waar bëgg lu yomb lool ba mu ëpp li ko xale yi waxee léegi mufti yi bari lool ci wàllu diine ñi ifta ak a bari te wax dëgg yàlla day ifta de wartoon a bari mufti ku ko xam fi nga war a jaar ba doon ko yombul de te daal léegi mufti yi bari na lool te ñi koy doon ay xale yu tuuti ma léeg-léeg damay toog ba yàgg ma ne waaw xëy na li téere yi ñuy jàng ñoom xëy na dañoo am façon bu ñu ko mën a jàngee ba mu gaaw ñu dégg ko waaye ummahatul kutub yii ma xam man di ko gis nga xam ne war ngaa mën a man at ñaari at di ko jàng te doo ci am benn wala boog doo ko dégg booy jàng nag rek fuyeti nag yomb na fuyeti ak liir bokkul fuyeti nii rek yomb na de waaye li ngay jàng nga xam ko dégg ko man koo jëriñu man cee jëriñ nit yombut dafa am nu ñu koy defee moom liir rek nii yomb na moom waaw tey am na téere yoo xam ne ay 600 pages lay doon am na yoo xam ne 1000 lay doon nga gis koo xam ne moom jàpp na ne téere yooyu yëpp naan na ko ba màndi toog di xaar doo xam jot googu fu mu koy jëlee fu mu amee googu jot fu mu ko jàngee fu mu ko xamee da lay jaaxal waaye nag loolu lépp fu ñu koy jëlee léegi internet bi léegi mooy mufti bi Google mooy mufti bu mag bi léegi Google la gaa yi def mufti mooy seen mufti de ñi ngay gis ci rajo beeg ñi wax nii yëpp Google mooy seen référence ci bari jàngatuñ téere toog nii di lire ab téere ñi ci bari defatuñ ko Google rek la ñuy def bu ñu amee mufti bu ñu amee kii rek dem laaj ko mu wax leen yoon foofu lañ toll léegi waaye nag du tax téere xew yi de moom téere moom dara mënu ko remplacer amul lu ko mën a remplacer ci kaw suuf lu mën a remplacer téere livre bu ñu jàngee ñu dem ba ne livre xewi na yaakaaruma ko kon àdduna si soppiku na bu méttee méttee kon dana yombal yu bari yoo xam ne yombutoon liggéey sax danañ dem ba li ma ko waxee sax xale yi jàng bay bëgg a dee jeexal seen dund yëpp ci jàng doon yaakaar teraanga juñ ci war a am léegi jumtukaay boobu léegi bu ñëwee la ñu doon def da leen koy dàq fop lu kenn man moom kenn lu fukk man moom kenn da koy man lu fukki nit man moom kenn da koy man loo doon def ci waxtu dala koy defal ci ay minutes yu tuuti dara du yàgg dala koy defal ci saa si mu jeex loolu lu muy indi mooy ñi jàngoon dañuy gën a am jot duñ liggéeyati ñi jàngoon dootuñu liggéey ñi waroon di gëstu it seen gëstu dootu xóot ndax moo lay gëstul li ngay gëstu lépp moo la koy gëstu indi la tegale ci sa kanam léegi yam ci ñàkk a xam yu néew lay doon yoo xam ne boo ko orienté mu wax la moo mën na ko kon xam ngeen ne ni ma leen ko waxee àdduna si mi ngi dox ci xel di jëm kanam ci wàllu xel waaye mi ngi dellu gannaaw ci wàllu pas-pas ak ci wàllu gëm ak ci wàllu sell
àdduna saa ngi gën a jëm kanam ñu ngi jàpp ne mi ngi jëm kanam waaye ruuxiyan ci wàllu ruux moom day dellu gannaaw moom fi mu ne at mu ne ngeen dégg lu xew loo xam ne kenn mësu koo dégg ci àdduna at mu ne ngeen dégg loo xam ne kenn mës sa jàpp ne war naa mën a am waa sëñ loolu yéen a ngi koy gis te yéen ndaw ñii nag man yéen la yërëm naa sama bopp waaye ndaw ñii laa gën a yërëm moom ndeysaan xale yi di door a jóg ku ne war nga leen a xool bëtub yërmande ndax li leen di gàllankoor bari na trop li leen mën a gàllankoor dafa bari lool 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 te nag mucc ci lu jafe la koo gis mu mucc ci daa am kilifa gu xam dem déggal ko loolu sax dañ koy balaame léegi kilifteef léegi dañ lay won ne la kilifa amul njëriñ kilifa daal léegi mooy rek man sa bopp daal léegi mooy kilifteef ku man sa bopp rek yaay sa kilifa bopp musiba ngoog loolu nag ki ngay yërëm mooy xale yi nga xam ne ñoom ñi ngi doon dugg àdduna te xamaguñ lu xew kon fi mu ne dafa mel ni gone yi dañoo war a delluwaat gannaaw tuuti di seetlu li ñuy def di xool fi ñuy jëlee maanaam li ñuy xam ñuy xool fi ñu koy jëlee masaadir yi source yi ñuy jëlee seen xam-xam ñu su ko xool ba xam ndax xam-xam al ilmu diinun xam-xam diine la de su ko jëlee ci ku ne xam-xam diine la ngeen bàyyi xel loolu bu baax ku lay jox xam-xam rek na nga xam ne mi ngi lay jox sa diine ndax moom mi la koy jox am na selluk mën laa jox diine ji na ko yàlla waxee kon ki ngay jëlee sa xam-xam war nga ko xool kum doon du rek kuñ ne la jàng na rek jàng daa bari léegi macha allah jàng moom léegi jàng bi daa bari de léegi waaye ki ngay jëlee xam-xam na nga ko xool ba mu doy la ci jëfam ciw meloom ci jëfam ndax moom aalim la wala du aalim nag lu jafe la waaye suñ jamono ji ak ñu ko yombal ku ñu wax rek ñaari baat ñett rek boo defee ñaari conférence rek ñu ne kooku de aalim a ko jafe jàng téere yi taxul nga doon aalim waaw Sëñ Tuubaa de jàngal nañu lan mooy aalim nee na xam-xam li ko tax a jóg mooy ragal yàlla xam-xam li tax ñu di ko jàng mooy mu di la gën a ragal loo yàlla bis bu ne yoo xamee nag jàng nga téere yëpp waaye yow xam-xam bi amoo ci lenn lum la ragal loo yàlla bis bu set da ngay gën a ñeme yàlla sax am na ulama yoo xam ne li leen di rey mooy tatabbu ruxas li ñuy wax tatabbu ruxas ma yàlla ñu ci yàlla musal mooy ki gën laa am xam-xam waaye xam nga lu muy dajalee yi nga xam ne dafa yomb rek may nañ permettre nañ leen nangam permettre nañ leen nangam sañoo koo def yëpp mu topp yooyu dajale rek am na ñoo xam ne loolu booy bëgg a def naafile yi sax boo koy bëgg a def ñun la naafile nag doom du farat ci jàkka ji mun la bu la neexee nga defe ko sukkur de gaa yi tata bawaruwaas du am dara luñ lay diisal lépp dañ la koy woyofal buñ la woyofalee lépp nag da ngay dem ba yàgg nga bàyyi lépp waaw lu ci bari nga ba ko waaw roxas yi baax na waaye ci kaw nga dem ba war koo jëfandikoo waaye du saa su ne rek rox sa waaw
kon loolu itam ngeen xam ko ne jamono ji ci wàllu diine ji da ci am ay yàqu-yàqu waaye ci wàllu adduna ji dafa am lu ci yàqu. yéen a ngi gis ay ñoo xam ne ci daara lañ jógee dañoo jàngee ci daara jàng alxuraan ñenn ñi mokkal nañ ko ñenn ñi jàng téere yi ñu war a jàng ci daara yëpp waaye yéen a ngi gis léegi sunu jamono bi léegi ay ulama muasirun maraditaalillah wala xawtu ñoo yées al yahud wa nasara te ay jullit lañ yuy jàngale diine. yéen a ngi dajeek ñoom ci télévision bi démb damaa gis benn borom xam-xam intellectuel bu mag la ñu bari dinañ koy faral di seetaan mu wax ci baabu zina mu indi ay maalumaat yoo xam ne maanaam jëmmi baat bi ci boppam andil na ko ay mutaraadifaat yu dul jeex ba kon lii ñu gis ci alxuraan mu wax nu ko ne moom la mu ne du moom. waaw am na ñoo xam ne dem nañ ba egg ci ni salawaatul xams sax mane sa koo seetaat ba xam am na ci borom xam-xam yi man damay far di xool lu bari yu bare bari danaa koy mutaabaa di ko seet ndax dama bëgg a xam ñu gisit ay borom xam-xam ñun ci sunu biir réew mi fii Sénégal ay ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ nekk ci wasaayil ilaam nekk ci presse bi ay xale lañ yu nga xam ne am na luñ jàng waaye doo ci gis kenn ci jëmmam ba mu doy la gis yi kenn ci jëmmam mu doy la te nit nag bu fekkee mi ngi jëfandikoo xam-xam boo ko gisee ci jëmmam ñaari dana la doy waaye gis jëmm joo xam ne col ga waxin wa ñàkk solo ga ak ñi muy àndal nga xam ne bu fekkoon ne day jëfandikoo xam-xamam dëgg plateau bañ koy invité duñ ko fa ñemee invité ndax ña fa toog duñ ñemee toog ak moom waaye mën na faa toog ak gone gu jigéen goo xam ne boppam neen lay def lu ko neex te moom lay waxal jàkkaarloo moom di wax ak moom ci diine loolu yëpp léegi gis ngeen mu am ci suñu dëkk bi suñu réew yàlla nag mi ngi ñu ciy musal ñun waa Touba tuuti waaye nag attention de buñ ne rek ñun lu ne mucc nañ ci léegi xaalis daa mën lu ne xaalis jumtukaay la boo xam ne lim man bari na lool te it ñaari yëf xaalis ak siiw àdduna sépp xam la ñu naan la yaay diw foo toll foo nekk ñu di la joxan am na ñoo xam ne jaral na leen lu ne daanaka it musiba buñ dugg loolaa leen ci dugal waaye day yàlla de ku fooye diinam ji yor diinam ji waxuma sax nit ki nga xam ne jàngut waxul ci wàllu yàlla waaye ki jàng xam naan xaala Allah nit ñi am fu ñu ko teg mu naan xaala rasul nit ñi am fu ñu ko teg waaye muy jëf loo xam ne wala mu mel woo xam ne ku ko gis dootoo fonk xaala Allah ko koy wax dootoo fonk xaala rasulullah da ngay mujj sax woyofal leen dafa nit ñi ñëpp ñooyam loolu mi ngi am li tax ma di ko wax nag mooy yéen ñi toll ci jàng ñu ci bare vedette yi nekk ci télévision yi dañ leen di ñee xale yi col geeg melaweeg wax jeeg ñu siiw ku ne di leen kii dañ koy bëgg lool waaye day boroom xam-xam boo xam ne day fooye xam-xam bisa ngi ñëw yàlla toroxal ko ci kanam àdduna sëpp bisa ngi ñëw yàlla toroxal ko toroxtaande joo xam ne àdduna jëpp dinañ teg seen bët xam-xam doo su ko fooye xam-xam diine la wax naa leen ko sànq kii fooye xam-xam day fooye diine ba tax na yéen a ngi jàng waaye na ngeen def la Sëñ Tuubaa waxoon ca Masalikul Jinaan laa ma tuullima miraan wariya awil mubahaati
yooyu day na ngeen fexe ba yett yooyu ak yeneen yi wax bul jàng ngir njistal di jàng ngir rek nit ñi ne boroom xam-xam la ak a mën a jàng ak a yeew nga di ko won nit ñi awil mu baaxaate di ko damoo di ko wone fu ñu waxee rek nga masala muñ la laajut sax yaa koy njëkk a tontu waaw yooyu yëpp nee na bu mu tax nga di jàng lii njëriñul xam-xam mooy xam-xam bi lay xamal say défaut di la xamal say ayib di la xamal li manque ci yow nga di ko jéem a mottali loolu mooy xam-xam bu am njëriñ waaye xam-xam boo xam ne da nga koy tiitaroo rek bis dana ñëw nga am ci kersa koo xam ne doo ko nettali kenn maa leen ko wax xam-xam de su ko foye ndax boo koy foye yaa ngi foye yàlla yaa ngi foye alxuraan yaa ngi foye diini te nag léegi dafa xew moo tax ma di ci taxaw di ci wax te yéen ñii yëpp ñi ci ëpp ay étudiants lañ ñi ay élèves lañ ñii lu ne lañ te gone ñeetaane da ko yomb roy ak copier da ko yomb roy ak copier dafa yomb xale yi lool ba tax na nag yéen di gis ngeen ci fan yi duma jaar ci yéen ñëpp xam ngeen li xew gis ngeen ni yàlla weeree ñu bon ñi ab victoire l'islam la de mbir mi xew nii bu leen defee ne mbir la moo xam ne musiba la déedéet du musiba de xam lu mu doon yàlla moo bëgg a wane ne képp ku nekk ci lu bon balaa alaxira ma weer la fii inna alladina yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladina amanu lahum adabun sadidun fi dunya wal axira azabu dunya bi nag moom gaa yi ñu ngi koy teg seen bët fi mu ne nit koo xam ne ñemeetoo génn ci mbedd mi yow kenn nit koo xam ne say doom buñ demee école gàcce lañ fay jëlee ba jaral na leen bàyyi jàng nit koo xam ne say bokk dañuy nëbbutu ngir yow lahum azabun shadidun fi dunya day nga moom fi dunya mu ngoog de kon nag bàyyi leen xel yii xew-xew yii di am yëpp am na ñoo xam ne dañ koy firee neneen waaye man sama gis-gis mooy dama jàpp ne suñu borom subhanahu wa taala moo bëgg won nit ñi ne leen mbir mi xaaru alaxira fii lay tàmbale fi ne ma yàlla baal ko nekkoon artiste wala nga ñeewoon leen ci jamono fan yii xaw ma rek dawaa dama dañoo dëgër bopp moom waaye fan yii ñi ngi wattandiku de di daw di wattandiku dégg naa sax benn ñu ngi gone yi moom bu set ñu indi ay islaahaat ay baat yoo xam ne ñoo koy tëggal seen bopp ñu naan na dëgër man xaw ma woon sax luñ ci jublu xaw ma maanaam baat bi wax dëgg yàlla bi ma déggee ñu di ko wax xaw ma luñ ci jublu am ku ne ma laaj ko nit mu ne ma maanaam dañoo bëgg a wax ne waa ji dee góor na ngeen am ruju la maanaam na ngeen doon ay góor dëgg ku leen gis xam nga góor ngeen góor des koy xamee ca baat wa ak ca doxin wa ak ca waxin wa waaw waaye niru lu jigéen ñi ba doon jigéen ci dox yi nag wax yi nag lépp moo tax it gars yi dëgg li ñuy wax léegi loolu damay ruju la rek góor de day am ruju la nag wax dëgg yàlla loolu lañ xamoon ci moom kon loolu lépp ay dumay suñu borom moo xew moo ñëw dumay suñu borom moo dikk fi mu toll nii bu ci kenn am lu la naqari déedéet da koy faj kii ay xeetu azab la boo xam ne suñu borom moo koy def am na ñoo xam ne fii nii ñu ngi takk nañ seen i bagage ñu ngi daw génn réew xajatuñ fi ñu ngi takk seen i bagage di seet fu ñu jëm ay waaj xam ngeen loolu métti na de xëy benn bis rek takk sa bagage ñu ne foo jëm nga ne xaw ma ko waaye réew mi xajatu fi waratuñ fi xaj
kon loolu lépp da leen di wan ne diine moom rek a fi ne moom rek a mën a defar nit diine moom képp moo mën a defar nit te kat événement yi da ngeen koy war di xam surtout ñoom sëñ Mbàkke Xudar yéen ñëpp di ko mën a taxliil ci noo xam ne day jëriñ nit ñi lu ci am solo la ndax gis ngeen bu ngeen ci seetloo mois de décembre janvier xew-xew bi am nii bu ngeen xoolee américains yi ñoom lu bon lu ne foofu lay jugee ñaare am na fa xew-xew bu am bu gën a garaaw lii si am Sénégal bu rëy boo xam ne bii moom ci maas beeg amatu naas yi la dal waaye benn gars yi ci kaw fil ximma ñi yaakaaroon ne ñooy defar adduna si ñooñu nekk du amuñu solo setuñu ci dara am seen benn île boo xam ne mi ngi nekk ci wetu Amérique ndeke maanaam rasi la ak faaxisa rek moo fa ne te taqal nañ ci ku ne nag ci kilifa yi nga xam ne ñooy diriger adduna si di wax ci wàllu axlaaq di wax ci wàllu développement di wax ci wàllu luy defar nit ñi ñooñu ñooy wax te ñooñu ñoo gën a yàqu ndeke kër bu fekkee borom kër ga day tere fecc moo dàq fecc ñëpp kenn yéesu ko lu waaye di digle kilifa day mel na mu war a mel ba noppi nag jiitu te naan kaay leen waaye bu fekkee da nga war a mel meloo ko nag lu doy waar la kon daal dañ doon def mu xànni ma tuuti rek ndax événement yi xew ci àdduna si war nañ koy xam di ci jéem a jël ay bind di ci jéem a jàngal gone yi ñu di ko xam loolu rek moo tax ma tàmbalee foofu ndax nit loo koy jàngal te tolloowut ak lim xam du ko jëriñ dara alxuraan boo gisee wàccandoowul benn yoon yàlla bu ko neexoon mu wàcc alxuraan rek téere bi lépp juróom-benn fukki si benn yoon ci benn bis wala ci wenn weer wala ci menn at waaye ñaar fukki at ak nangam la ko wàcce lu ko waral mooy li muy wàcce day bëgg muy tolloog xeli nit ñi ak fi nit ñi toll événement yi fi ñu toll muy wàccandoo noonu ndànk-ndànk ba xëy mat sëkk looloo taxoon alxuraan di wàccee noonu moo tax mu am diir bu yàgg boobu waaye yàlla mën na ko wàcc benn téere benn yoon waaye actualité yi nu muy doxee rek noonu lay wàcce alxuraan fu ñu toll ci actualité rek moo am lu mu wàcce ne leen def leen nii bàyyi leen lii loolu itam ñiy wax ci diine noonu lañ war di def fu ñu toll ñuy xamal nit ñi fii ngeen toll waaye fii ngeen toll lii ngeen war a def lii baax na lii baaxul ndax nit boo koy wax lu mus a gis xamu ko mënoo koo jàngalekat bi dàq jàngale pédagogiquement ñoom Matar ñoom ñeeg professeurs yeeg yi fi toog yëpp maanaam ni ñuy jàngalee moo di ki la dàq jàngale moo la gën a xam fi mu dëkk ak environnement bi ko wër waaw di jàngal bu njëkk arabisant yi bu njëkk dafa am téere yoo xam ne danaan bàyyi ko Liban yéen di bàyyi ko Maroc urzu Lubnaan sëñ Mbàkke Jóob ñi nga xam ne ñoo wax boo demee tilaawal arabia wala nga dem ci téere yu jëkk yooyu ay garab ak i mbir yoo xam ne ci réew naar yi la am ñun amul suñu réew ñu di ko jàngal suñu gone yi te fekk ñoom garab ya nekk ci seen biir réew la ñuy jàngal seen doom xeetu nature bu am ci seen réew moom la ñuy jàngal seen ñun nag ñu dem jënd téere yi andi di jàngal la waa Liban ak la waa Maroc ak la waa Égypte di jàngal seen doom ci seen environnement waaw xale bi li nga koy jàngal moom du ko gis mukk du ko gis ci environnement bi mu dëkk kooku sëñ bi yaa ngi koy sànq xale bi da nga koy jàngal sump boo ne ko sump mu xam ko boo ne ko déem mu xam ko boo ne ko mango mu xam ko waaye ursu Lubnaan nangam di ko wax yoo xam ne te loolu yàgg nañ ci lool fatra bu yàgg ñuy jàngal lool xale yi bu ko defee dañuy bari na sax nag lu ñuy metti ci njàng mi te lu mel noonu ko andi ndax maanaam yow dañ lay jàngal ba sa réew ci boppam doo ko xam doo xamit sa aada
doo xam lu baax li baax ci sa aada ak li ci baaxut ba yow da ngay jàpp ne lu am ci sa réew fii rek meneen réew moom am moo gën. ma sama dégg benn nit koo xam ne ab professeur la mu ne man sama doom duma ko jàngal arab ma ne ko lu tax mu ne ma bu ko jàngee du gëm réew ma ne ko lu tax du gëm réew mu ne ma ah man kat li ma gis ñu di leen jàngal koo ko jàng ba noppi mi réewum jaamur ngay gëm histoire jaamur ngay gëm ma ne ko moo ne yéen ñii de yéen jàngkat tubaab yi de léegi ngeen yeewu waaye yéen ak ñëpp yam yéen a yéesul sax ñun ñëpp jàng nañ Voltaire yéen Voltaire ak nag diw ak maanaam ñu nekk France ñëpp di ay bindkat di ay leneen fexe ngeen ba ñëpp ñu jàng ko ñi ci gën a doy waar sax ñëpp jàng nañ ko histoire France boo ko doon laaj xale yi dañ la koy taril province yi nekk France dañ la koy taril te boo leen laajee province yu sekk Sénégal yi duñ ko xam boo leen laajee garab yi Sénégal yi duñ ko xam waaye garab yi nekk France yëpp ak rivière yaag Reen laajal xale yi jàng tubaab yëpp boo leen laajoon Reen maanaam dex googu nekk ci biir France ñëpp a ko jàng xam nañ ko waaye fëlew Sénégal bi am na ci ñoo xam ne boo leen ko laajoon xamuñu ma ne ko yéen ñii kenn gën leen woon a sànku kon ñaari côté yëpp benn bu ci nekk war nañ koo seetaat léegi nag mi ngi tane ñu ngi jàngale histoire du Sénégal ñi ngi xam réew mi ñi ngi xam aada yu baax yi ñi ngi xam lu bëri arabisants yi itam mi ngi tane bu baax donte am na ñoo xam ne dañoo arabisé ba ëpp waaw benn waaye dal na ci sama kaw sànq ci téléphone ne ma waaw yéen sëñ bi nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax dañoo bëgg a génn ci arabisé gi ba daa ëpp ñu ci bëgg a génnee sax daa ëpp tur yi ñu ne waaw lu tax ngeen tuddee ay Modou Morok Fatou yooyu yëpp mu di ko mu bind ma dafa aw kayit dama bind loolu yii yëpp lu tax dindi mu ñëw fexe ba dindi ko ma ne ko ah yow nag da ngaa bokk ci gaa yi nga xam ne dañoo dem ba ëppal nag waaw tur yi dara nekku ci sa turu maam boo amoon bu fekkee la muy firi du juyowut ak diine dara nekku ci waaw tey boo tuddee woon nit fii Lat Joor da nga am problème bu def sëriñ Lat Joor nag ah waaw Lat Joor di nit dëkk Sénégal di ku baax te fil ay jaloor yu wóor ah waaw ku bokk ak moom sañoo koo tuddee wala nga bëgg ko nga tuddee ko donc Lat Joor di man xaw ma lu muy firi waaye yaakaaruma ne dana firi du jóg ak lislaam yaakaaruma ndax gis naa Xaalima Jaxate di ko way waaw waaye Lat Joor la ko tuddee te dafa naa bu fekkoon tur daa dëppoowut ak diine du ko tuddee te ndax xaali aalim la borom xam-xam la kon ñooñu itam dañoo ëppal waaw am na ñu ëppal lool am na ñoo xam ne itam ñu ngi ci diggante bi nan fexe ba nekk mu tawassut ci diggante bi yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne soppiku jamono moo ko indi te loolu yéen xale yee tax may wax ñun ñii di seeni baay ak seeni nijaay jàngale lu ëpp ay fanweeri at ñeent fukki at li ñuy wax nii xam nañ ci lu bari bare gis nañ ci it yu bari dama mas a am réew mu ma dem fekk fa ay xale yoo xam ne man jàngal naa leen ma jékki ba waxtu yu jot waxtu julli ah ku ne da nga miin rek wala ne ah waxtu yu di jot na jàpp am xale bu ne teqet reetaan gu doy war ak xaw ma lu muy ree yàgg na nag ma ne waaw kii muy ree ñu ne ma da ngaa wax lu mu gëj a dégg ma ne ko lu mu gëj a dégg mu ne waxtu yu jot na
loolu bu ñu leen ko waxee ak génte yam am na ñun ñiy dox danañ gis lu ne man dem naa fu bari ci àdduna si xam naa mu ne toog ba yàgg kenn fàttali nu waxtu julli nii loolu moom bañ ko gëj a dégg yàgg na de xanaa ñi ci gën a baax daal toog ba yàgg nga dugg sa néeg jàpp wala nga tiim wala nga yaa xam julli dem sa waaye waxtu yu jot na Sénégal lañ ko gëj a déggee mais là moo ne fii ñu ngi nodd am nay jàkk de dañuy nodd moo ne jàkk fii waaye am na ñu du déglu sax nodd yi amuñ ci soxla loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne mi ngi xew ci àdduna si yéen ñii nga xam ne yéen a ngi jàng toll ci léegi jàng fi mu toll nii yooyu yëpp na ngeen ko xam ba li ñuy tuddee ash-shu'ur bi naqs lu nu dal rek bari na loo xam ne mënu ko teg maanaam yëg ci sa bopp ne da ngaa matut ba loo séen rek nga xëcc mu ñëw ngir mottali sa bopp nu ngeen koy waxee ci tubaab complexe musiba la ak a bon xool sa bopp ba yàgg doyatu la sa bopp doyatu la sa lépp jàpp nga ne daa manqué te jàpp nga ne foo ko mën a mottalee mooy jëli ko ci keneen rek ñeneen ñoo bokkulul diine ñoo bokkulul aada ñoo bokkulul len loolaa lay mottali man maa ngi fàttaliku bi ma dalee dem Ndakaaru man yàgg na de man Ndakaaru amoon na jamono yoo xam ne moom laa gën a miin ci Tuubaa gi sama waajur laa doon àndal boobu mi ngi mool téere Sëñ Tuubaa yi waaye moo ma jàngal alxuraan te fu muy dem damay yóbbaale man nag xale kaw laa boo xam ne maa nekkoon ak saa Tuubaa ci yàgg yooyu nga xam ne sëñ bi sa caay ju rëy ngay sol xaftaan bu gudd waaw léeg-léeg sax du set nga nekk ci digg mbedd Ndakaar yi di lëf-lëfi day foo kër foo jaar xale yi dañ lay xool kii bool la kii de bool kii bool xool leen bool man demoon naa ne ba defee ne bool aw saaga la man walla boobu xaw maa ngi defoon ne boobu bool aw saaga la waaye maanaam dëkk gi ma dëkk bool rek moo leen jaaxal booba boo solee xaftaan maa nga sol am laafa maa nga sol dalli Marrakech nit ñi dañ lay seetaan Dakar gii yàggu dara ngeen gis tubaab bi ni muy liggéeyee ak liggéeyam ni mu réussir fexe ba yow nga yëg ne da nga am gàcce ci li nga sol mu dëkk mu bokk ci sam réew nga xam ne gàcce nga ci am ak kers man dem naa ba mujj yàgg man bi ma ko gisee bi ma demee ba xam ko ma mujj di wax kilifa gi mu di ma wutal yére yi ñuy sol fii waaw loolu doo mënta ne ñii bokk ak ñoom d'accord yére yi aayut xamulu aay dem ba defe ne boo ko solee da ngay wàññi ko dara nekku ci réew moo dem la ñuy sol bu fekkee yiw na am na sutura sol ko wàññiwul dara sol yére tubaab amut yére kenn amut yére moom environnement la rek kenn ku ne ak la nga xam ne moo dëppoog sa environnement nga sol loolu rek yére mbiru environnement la ku ne la dëppoog sa bos mën nga koo jëfandikoo waaye yooyu yëpp mi ngi dox ba tey maanaam yooyu ñu doon ruus ci col di ko ruus ci melo di ko ruus ci lu bari ba egg ci julli sax am na ci ñoo xam ne bu ñu nekkoon ak seen morom yi nii ñuy waxtaan di ataaya bañ ne allahu akbar julli jot maanaam jumaa ji nodd nañ nga daal di jóg ne sefeet daal di dem ne man maa ngi julli am na ñoo xam ne ruus nañoo def loolu dañuy yàq waxtaan wi boo ko defee da ngay yàq waxtaan wi te looloo ko am solo ak ay fayda ak ay fulla toog ak ay nit waxtu yu jot
ñuy say moroom waxtaan wi neex nga jóg ne maa ngi julli ci seetoo ci ku la ree seetoo ci ku la wax seetoo ci dara loolu day képp ku koy def xamal ne yaa ngi ci siraatal mustaqim mahajjatin bayda santal yàlla yow ku sant yàlla santal yàlla ku santul yàlla yow santal yàlla yooyu yëpp nag xeeti lii ñuy tuddee suur bi naqs moo koy teg nit ñu ci yàlla musal kon mbokk yi lii laa leen bëggoon a tefal muqaddima la kon introduction la rek boo xam ne gannaaw dañuy door a tàmbali koor gi xew-xew yi nga xam ne moo daje koor gi ak yi nga xam ne nit ñi mën nañ cee jëriñu te nun noonu la ñuy doxalee ñu jéem ci indi dara lu jëriñ nit ñi ngeen mën koo jëriñoo. Touba nag alhamdulilah noo ngi sant surtout nag ci wàllu gone yu jigéen ñi moom sëñ Muntaxa defar na leen waaw gone yu jigéen ñi ak ñoo war a sëñ Muntaxa defar na leen de ndax tey doo dajee genn gone gu jigéen te muuruwut sol lu jot am na ñu complexe nag ñoo xam ne fii ne loolu bu ñu sañoon mu dañ ñu ngi koy xeex ci suuf waaye du ñu am doole. man de li ma gis nii ci xale yi ci sama njaboot ak njabootu ñeneen sant naa ci yàlla tey ñaan mu gën a yokk jëm kanam tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci weeru koor wii ak bi barakatul Qur'an moom mi nga xam ne mujahid la fi sabilillah bëgg nit ñi xam bëgg nit ñi jub ne nit ñi xam te jub am na ñoo xam ne nag jub ak xam intéressé wu leen waaye nam leen ñàkk intéressé da ngeen leen di sànni fële ci seen bë rek te doxal li ngeen def yéen xale jigéen ñi na ngeen ci góorgóorlu bu baax nit ñëpp a ngi leen ci naw léegi ñu baree ngi leen di naw ci melawu yees wii kon yàlla na fi yàlla yàggal Cheikh Muntaxa lool ba ay mébétam ak i naalam egg bu eggee rek niñ gisee yii ngeen gis xam-xam bi wàllu xam-xam bi Touba université baa ngi nii ñun ñi fi doon jàng de di ay ba ñuy doon ay tout tànk nun booba de am na jamono yoo xam ne ku nu waxoon ne Touba ab école rek dana fi am école duñu ko gëm dañ naan loolu mënut a am école rek laa wax ba école bi fi njëkk am fii kër sëñ Abdou Lahad gii kër sëñ Touba gii muy école guddi booba ay nit booloon nii rek def ko di jàng guddi nga xam ne ñemewu ñoo jàng bëccëg guddi la ñuy jàng école boobu man ci laa njëkk a xam école bu am Touba gannaaw bi école Darou Khoudoss école Darou Khoudoss bii mooy bi fi jëkk ci buy jàngale arab sëñ Cheikh Mbacké yàlla na ko yàlla fayal mu def ko fi mu tumuraanke lool même ak école tubaab bi mu tumuraanke lool nit ñi mu jaaxal leen waaye moom booba gis-gis bi sori na xam na ne àdduna ngi dem bisa ngi ñëw bu fekkoon ne nit ñi koy gàllankoor déglu na leen moo tax kilifa du déglu ñëpp kilifa dëgg-dëgg kilifa gu am personnalité du déglu ñëpp fam ñoo xam ne da ngay def ba noppi ñu doon xam boo defee ba ñu ne waaye bi ngay def du ñu xam dara ñooñu doo leen xool doo leen déglu ngay def rek waaye yàlla na nu yàlla fayal Cheikh Mouhamadul Mourtada ngóor yàlla moom it day def na fi loo xam ne tey jii bu ko fi defutoon yaakaar naa ne penc mi dana mel neneen waaw dafa nga ne jàngukaay bu Darou Khoudoss bii ak jàngukaay Al Azhar bii waaw tey jii bu amutoon Touba nu penc mi di mel kon de li ñuy tuumaal lépp dana sax mooy nanguwu ñoo jàng bëgguñu ko jàngay seenam noonu kon yàlla nu yenn yàlla fayal yéen ñi nga xam ne yéenay xale yi toll ci jàng na ngeen góorgóorlu ci jàngkat mooy lépp
ku la jëkk ci xam-xam rek jiitu na la te boo watuwut boo góorgóorlu doo ko dab waaye na ngeen ci boole it di ko jëfee li ngeen doon ay kii xam-xam bi dee leen ko jëfee dee leen dem ci jàkk yi waaye jàng xam-xam ñu ne la julli mbooloo moo gën julli kenn waaye yow doo dem ci mbooloo mukk mbooloo yi sam noonu loolu musiba la man saa bu ma demee ci jumaa ji gis xale yi bari ci biir jumaa ji damay bëgg sama xol day set waaye bu ma gisee bariwul màggat yi rek màggat ñi nga xam ay màggat rek comme loolu moo dal tubaab yi dem nañ ba seen église yi ay màggat rek a cay dem xale yi dootuñ ca dem moo tax église yi léegi ñu ngi koy jaay boo demee Europe ak Amérique dañuy jaay église yi suñu bokki murid yi nekk Amérique ak suñu bokki jullit yi nekk Amérique léegi ay église la ñuy jënd transformé ko def ko léegi ay daayira ndax église yi kenn duggatu ci gëmatuñu yàlla xale yi wet ay aate lañ ay mulxidoon lañ waxuma sax dootuñu catholique dootuñu juif ay mulxid lañ gëmatuñu yàlla. Italie gii boo toogee pape bi di wax xale yu jigéen yi ndaw yi ak xale yi dañ koy joxañ naan fenkat bu mag baa ngi kii moo dàq fen ci àdduna lépp lu mu leen di wax day kàcc boo dëgg loolu nag mu ngi raam jëm si ci nun fii loolu mu ngi raam de fii la jëm si bu ñu ko xeeb maanaam danañ toog ba ay borom xam-xam yi léegi tàmbali na sax am na borom xam-xam yoo xam ne ñu bari xam-xam lañ waaye bu ñuy wax kenn du leen déglu nit ñi xam nañ leen xam nañ ne ñii dañuy wax rek waaye li ñuy wax gëmuñu ko loolu nag nit bu fekkee da lay wax loo gëmut yow mun la koo gëmloo nit ku la bëgg a gëmloo ba noppi moom li mu lay wax gëmu ko moom loolu yëpp nit rek la waaye na ngeen xam ne loolu loo ngeen gis mu am ci tubaab yi rek dañ ko gis fi te tàmbali na bu yàgg tey mbiru téere bi suba laa koy tàmm beneen yoon waaye événement yi il faut que dama ne woon ba mu dikkee dinaa ci wax fi mu ne nii jamono ji toll na jamono yoo xam ne yal na yàlla sutural waaye lu ngeen gis mu nekk ci toit yi balaa am ay fan parce que ndax li ko waral mooy communication bu gaaw bi mbir day xew léegi fee bala ñoo am ñaari minute ñun ñii daal di koy gis daal di koy tàmbalee roy daal di koy tàmbalee copier te loolu bu fekkee ne jóguñu ci day dem ba nga xam ne day sar te yàgg na nag yéen a ngi gis xam ne xëy na yooyu sax xewi na léegi gone yi bëggoon théâtre wax naa ko fii ba tey toujours dama koy baamu ndax man jàngalekat laa jàngalekat mooy koo xam ne day wax di waxaat waaye ki nga xam ne moom du jàngalekat du pédagogue bu déggee loolu sax da koy soof waaye kay jàngale moom dana xam kii li muy def lu mu doon pédagogue si loolu laaj di takraar di wax di waxaat loolu dafa baax ci jàng te lii ñuy def du conférence jàngale la yéen a ngi gis ci film yi foofu it dinaa leen ci wax tuuti film bu ngeen gis ci télévision mbaa ngeen dégg ko ci rajo bu leen xalaat lu ñàkk solo la bu leen xalaat ne lu ñàkk maanaa la wala lu ñàkk solo la am njàngale la de njàngale la moo gën a gaaw jàngal nit ki ci téere bi sax ndax xale yu ndaw yi dañ koy xam mokkal ko jigéen ñi gone yi ñëpp dañuy mokkal lépp ba bisub tey jii yéen a ngi dégg film bi nga xam ne daan nañ ko joxe muy ilimaan ji naan ñaawal naan ko bàyyi ili lu tax imaam ñu tàmbalee ci imaam suxriya xeebeel ñàkkal nit fayda foo koy tàmbalee imaam juy jiite jàkka jullit yi pour bëgg leen a war ne kii jiite du dara mu tudd royukaay léegi nag doomu bàjjan nit ñi la war a doon doomu bàjjan nit ñi rek la war a doon kon nag yooyu ci des yëpp noonu lañ koy def kon na ngeen xam ne loolu moom laa leen bëggoon a ñëwal tey boo léegi incha allah beneen yoon danañ tàmbali téere bi waaye lii moom dafa maa ñoroon yenn yàlla may dégg ak topp may nun woor koor gi ba mu jeex ànd ak wér ak tal
te lépp lu ci yàlla digee suñu borom defal na ko waaw fukki fan yi jëkk yi ñu tàmbali muy raxma yàlla na ko yàlla defal yàlla sotti yërmandeem ci